ñu des ak Serigne Saliou Seck xool li yéen kay xëyee tey. dañ koy tàmbaleek l'observateur yéen kaay ab groupe Futurs Médias bi dellusiwaat ci Cheikh Dieng mi nga xam si nag bu yàggul rek lañ ko daal di wàcce ci boppu ONAS bi mu doon jiite ñetti weer rek la fa jot a def moom nag démb la doon wax li ko fa jëlee dëgg-dëgg ki mu ci joxeñ baaraamu tuuma nag moo di ministre am di Cheikh Tidiane Dièye mi mu ni nag foofee te itam moo fay am ba tey mu lànk ci nag ñaari entreprise yoo xam ni dafa bëggoon mu liggéey ak ñoom mu lànk ko xaatim mu di Delta ak Vicas waaye itam ab lettre boo xam si da ko doon def ngir xoqatal ko loolee delluwu ca gannaaw ba ci kon li mu daal di mujjee wax mu di Touba ak la fa daal di am mu ni loolee itam leexoor gu rëy rëy moo ci am l'observateur itam xëy dinu xibaar ak inondation yi ca Touba ak nag fi mu toll nii ak wàccaayu màggal ga ak ñamu nekk seeni koñ ni mu ñu nekkee ci njàqare mbir ma xewoon ci Thiès di borom Jakarta bu ñu jàpp taal ko ba mu jaare faa ñàkk bakkanam ak nag la nga xam si loolu la ca nit ñi yëkkati nay seede ña fa gënoon a jege loolu itam yéen kaay groupe Futurs Médias bi xëy na daal di fay dem ay accident itam fële ca Podor ak Mbour ak koo xam si jàpp nañ ko fa di ab tubaab boo xam ni da doon yegg ci ay xale yu góor yu ndaw waxtaan wu yaatu itam l'observateur xëy na seq ko ak Cheikh Gueye. ñu wax ci beneen yéenekaay di Tribune moom itam nataalub Cheikh Dieng docteur Cheikh Dieng la daal di fesal ci aw xëtam mu ni wax ne li ko jëlee ca boppu ONAS ay lobby la yoo xam si nag Cheikh Tidiane Dièye la ca daal di joxoñ baaraamu tuuma pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale itam daal na ni joyanti règlement intérieur ba fi mu toll ci Ousmane Sonko la des ngir mu mën a defi déclaration politique générale am. Le Quotidien ne lu aju nag ci presse bi ak fonds d'appui bi koppar yi nga xam si moom lañ leen di jébbal ne ndimbal li nga xam si moo ca am nekk leexor toll na ci 1 milliard ak genn wàll ñoo ca jot ne koppar ministre bi ñu dénk wàllu jokkook jokkalante daal dina koy wax ni ki démb source a daal di ne scandale moo ca am ca boobule aide de la presse ak nag koppar goo xam si dañ ne toll na ci juróom-ñetti téeméeri millions ci xaalis CFA yoo xam ni kenn xamul fan la dugg Cheikh Tidiane Dièye moom la Cheikh Dieng joxoñ baaraamu tuuma source a ne ñaari cheikh yi daanaka ñi ngi ci mbiccoog mbaalo ba léegi Libération ne Canal Plus ak bouquet bi nga xam si nag moom la ñuy daal di jëfandikoo la nga xam si moo ca am ne lënt seen digganteeg nguuru ko Sénégal loolee am na lu ca bees yenn kaay bi la di Libération moo ko daal di xëy bind ci aw xëtam journal L'Info ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication ci nguur gi di Alioune Sall démb kon daal di nay wax li nga xam si moo jëm ci fisc bi ak aide de la presse bi ginnaaw bi mu wootee taskatu xibaar yi Le Soleil national ne ci bi mu doon fésal plateforme de recensement la ko daal di waxee wax na itam ne dette fiscale bi entreprise privée yi ñoo ca ëpple wax na itam ne nguur gi fi nekk amuñu benn jafe-jafe ak médias yi nekk ci réew mi bés bi le jour dellusiwaat ci agent yu fonction publique yi ak jafe-jafe yu métti yu ni jànkonteel ñeenti weer yoo xam ne jotuñu seen ay salaire jëm ci contractuel yi Omar Dramé ne bëri na ci ñoo xam si sax dinañ ñàkk seenum xëy li quotidien ne CDEPS nee nan seen journée sans presse bi daanaka dégg nañ ci daal yi liñ ci bëggoon it am nañ ko ci ubbeeku nañ itam ngir daal di toog ak njiitu réew mi ngir xool ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam si moom la ñuy jànkonteel enquête yéen kaay moom nee na Cheikh Dieng bàyyilul dara docteur Cheikh Tidiane Dièye Sud Quotidien ne député yi daal dina ni joyanti règlement intérieur bu assemblée nationale fi mu toll nag ci ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko lay daal di dépendre ngir mu dem foofee kon matale li nga xam si moo di déclaration politique générale am Direct News ne ministre de la communication démb leneen moo ko yëkkati woon lu dul wax lu jëm ci jafe-jafe yi presse bi nekkee ak nguur gi waaye daal dinay leeral ne nguur gi amul benn jafe-jafe ak ëttu tasukaayu xibaar yi nekk ci réew mi journal L'As ne nguur gi fesal na tong-tong bu amoon ci aide de la presse bi Les Échos ne député yu Benno nee na noppi nan ngir tas assemblée nationale Abdou Mbow ne bu leen neexee nañ ko def tey
Walf Quotidien ne lu aju nag ci ONAS ak la fa jëlee Cheikh Dieng waxal na ko boppam nee na dañ koo bëggoon a xaatim loolu mu bëggul ak ndëngate te docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ministre ba la ca joxañ baaraamu tuuma daaneele ak wàllu football ak yenn kay groupe Futurs Médias bi la di record nee na super coupe bu fële ca Makka Arabie Saoudite final ba Al Hilal ak Al Nasr diggante Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané loolee nag ku ci am ndamit di nga dégg daali tey jii ci samedi bi lay doon Fama Dione. jërëjëf Serigne Saliou.